li nga xam ne moom la ñuy waajal suba ndaxte CEDEAO mooy pays yi nga xam ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest nga xam maa ngi leen tudde man syndicat des chefs d'État sous le contrôle de l'Occident maanaam benn syndicat chef d'État lañ yoo xam ne tubaab yi ñoom ñoo leen contrôler ñu ëpp ci ñoom tubaab yee leen fi teg ñu ñuy jiite ñun africains yi l'Afrique de l'Ouest léegi nag mu am benn situation bu am ca Niger benn président bu tudd Mohamed Bazoum nga xam ne moo nekk au Niger di jiite nigériens yi président ba fa nekkoon jàppale ko ba mu gagné élection yi moom Issoufou léegi nag mu nekkal fa France parce que li tax ñu jàppale woon ko mooy moom pro français la moom fu français yi bëgg mu jëm fa lay jëm kon moom France la fa nekkaloon au Niger li koy wone mooy bi Mali jàppante ak France ba la force Barkhane war a génn au Mali moom Bazoum moom moo leen ubbil corridor ni léegi na ngeen ñëw sama réew loolu bokk na ci li ko gën a yàqal nigériens yi mere ko mu jël armée française dem yóbbu ko Niger armée française bi nekkoon au Mali dans le nord Mali moom moo ko jële foofu ñëw indi ko au Niger mu metti nigériens yi ak yeneen yi affaire yoo xam mi ngi xew foofu ndaxte ñoom seen uranium bi am si France da koy tibb di yóbbu réewam te ñoom seen réew lu ëpp ci ñoom 70% déjà ci ñoom seen ravitaillement électricité mi ngi jógee Nigéria te ñoom am nañ lii tax ñu mën a am seen courant bopp ba koy sédd Afrique amuñu courant sax amuñu ko te lii doxal courant ñoom seen réew moo ko ëppale ci àdduna bi presque ci réew yu ko ëppale la bokk waaw léegi kon loolu bi mu amee Nigériens yi ñoom gis ni seen réew mi ngi gën a dellu ginnaaw à travers fi nga xam ne foofu la leen seen président boobu di Bazoum fa mu leen bëgg a yóbbu waaw léegi bi mu amee léegi militaires yi jël seen responsabilité dem def ko coup d'état daal di koy tëj ci biir palais bi palais présidentiel bi te ma fàttali ne palais présidentiel Niger du comme yeneen palais yi de palais présidentiel Niger pour nga dem fa foog nga jaar ci biir camp bi gis nga moo tax ci naan ñëw ci kanam bala ñëw ci mbirum guerre bi guerre ak Niger yombul surtout que ñoom dañoo jël le président bi nga xam si moom mooy président Bazoum xanaa ñu sacrifié waale ko mi ngi ca seen biir moom dañ ko jël en otage en même temps dañ ko coup d'état ba na bàyyi ko ci biir palais bi donc te palais bi pour nga yegg fa da ngay jaar ci biir camp militaire donc loolu c'est un problème très sérieux donc léegi jàpp nañ dignitaires yu bari ba jàppaale sax doomu président Issoufou mi nga xam ne moo fa jóge jàppaale nañ ko parce que ministre la woon ci gouvernement bi léegi ministre du pétrole moom lañ joxoon pétrole bi léegi nguur ga daanu na militaires yi ñoo jël nguur ga un général qui s'appelle le général Tiani moom mooy jiite nguur ga armée bi topp nañ ci ginnaawam parce que dégg naa ay tappalekat yi naan l'armée est divisée l'armée Niger bi topp nañ ci ginnaaw le général Tiani amul benn problème seen biir beneen bi mooy population nigérienne yi ñoom ñépp topp nañ ci ginnaaw militaires yi ànd nañ ci dem nañ sax ca ambassade bu France ñu lakk drapeau France toj ca buntu ambassade bu France jël drapeau Russie ñoom ñëpp wone ko ba noppi di woy ne France abal ñu ñoom population yi donc nee nañ doyal nañ ci France waa léegi ma dégg ay tappalekat naan non coup d'état dañ koy tere léegi c'est pas normal CEDEAO dafa war a dem attaquer Niger waa léegi xanaa nit ñi moomatuñ seeni réew coup d'état boo loolu du coup d'état parce que dafa am coup d'état militaire am coup d'état constitutionnel fii lañ gis bu ay président yu wut am troisième mandat dem def fi coup d'état constitutionnel te CEDEAO demul attaqué leen kon nag léegi kii def coup d'état militaire boo xam ne askan wi ñoo ci ànd askan wi doo ñëw ànd ak militaires yi di jubilé daan na ñun tekki nan ñu parce que ñun dañoo bëgg a taqalikoo ak France régime bi fi nekk nii depuis les indépendances nekkal fi France gisuñ ci suñu bopp ñu gis ak nguur goo xam ne même bu ndee ay militaires mais militaires yi ay nigériens lañ fa lañ dëkk mais lu tax ñu bëgg a diaboliser les militaires man je ne fais pas l'apologie des coups d'état parce que coup d'état militaire boobu da ngay rey ay civil ak di rey sax waa réew ma même ay militaire ngay rey say moroom militaire wala ngay rey ay civil pour accéder au pouvoir man d'accord mu ci
mais coup d'état boo xam ne amul rey nit kenn deewul ñoom ñëpp a àndandoo militaires yi ak civils yi di communier wax ne d'accord nañ ci Bazoum la ñu abal parce que France la fi nekkal ñoom Nigériens yëpp topp ci ginnaaw général Tchani ñu ni ñoom ànd nañ ci na teg gouvernement am ba commencé nañ sax jël ay mesures ñu ngi commencé jël ay mesures pour wax nañu tàqali ko France comme ni ko Mali defee ak ni ko Burkina defee waaw léegi nga dégg ay tappalekat naan non Niger dañ fa bu ko defee ñu rétablir l'ordre constitutionnel lan mooy l'ordre constitutionnel l'ordre tappale kay mooy dugalaat Bazoum pour mu nekkal fa France Nigériens yi moom seen réew yore la souveraineté parce que dans un état la souveraineté appartient au peuple peuple yi ñooy décider mais peuple nigérien bi ni ñoom d'accord nañ ci liy xew seen réew ay tappalekat ba ko jóge fële naan non loolu dafay amee France ànd ak ay réew yoo xam ne ñoom la leen intéressé mooy di tibb alalu africain yi daan ne non dañuy rétablir l'ordre constitutionnel léegi dañuy bàyyi Bazoum mu dem occuper waat le fauteuil présidentiel kan moo ko fii nangoo kan moo ko fii nangoo donc léegi nag ci loolu liy jafe-jafe bi mooy léegi nag waa CEDEAO dem réunir seen chef d'état-major yëpp réunir ñu ne léegi dañuy envoyer dañuy envoyer ay militaires ku ci nekk benn force CEDEAO moom la ñuy yóbbu au Niger pour delloo si waat président bi nga xam si moom lañ daaneel nee nañ loolu lañ bëgg loolu lañ décidé te loolu France moo leen wax ñu def ko loolu c'est important du CEDEAO moo ko xalaatal boppam c'est la France qui a imposé aux États africains de la CEDEAO ni leen dem leen ngeen delloowaat Bazoum ci place am parce que Bazoum su fa jógee man dee naa parce que militaires yi suñ jëlee nguur gi man dootuma mën a tibb uranium bi ma doon tibb di yóbbu sama réew man France léegi nag na ngeen fexe ba sama pion ba ma fa am te ñu dem jël place am ñoom militaires yi yéen président Afrique yi dem leen ngeen dajaloo nu ngeen koy mën a defee yéen a ko xam mais dem leen ngeen yóbbu fa ay force pour que ñu delloowaat l'ordre constitutionnel maanaam ñu delloo Bazoum ci place am mu nekk président de la République loolu nag lu garaaw a garaaw a garaaw la pourquoi parce que ça veut dire quoi mooy ñun africains yi ñun ñoo taxaw bëgg a dem di duma suñuy moroomu africain bu dee sax duma dana ci am ndax dinaa ci ñëwaat ñun africain ñooy dem jël ay armée ci suñuy réew dem di xeex suñuy moroomu africain yoo xam ne ñoom li mu bëgg rek mooy moomaat seen yëf maa moom sama yëf mais France li muy wax lu garaaw la léegi du Assimi Goïta ak gouvernement pourtant ñoom dañoo def coup d'état militaire du loolu lañ def bi mu nee France da ngay quitter la force Barkhane na quitter maanaam la normale maanaam militaire u France yi nañ quitter Mali mais bi mu ko waxee moom Assimi Goïta mais France dafa quitter dafa commencer planifier pour quitter waa léegi ñu ni léegi duñ fi quitter léegi pourquoi réewum jàmm léegi ñoom moom seenum réew militaires yi ak askan wi ñoo ànd déggoo nañ ci nee nañ dañoo bëgg abal leen seenum réew nga ni par force waa CEDEAO yéen président Afrique yi léegi yéen dajaloo leen ngeen defar seen i troupe ngeen yóbbu leen au Niger bu ko defee ñu daaneelal ma gouvernement militaire ba fa nekk mais loolu lu garaaw la c'est-à-dire que ñun africains yi ñoo fi war a nekk di gérer les intérêts de la France mais loolu kenn mën ko fi nangoo mais li ci garaaw mooy damay ñëw nag ci sama réew parce que sama réew ki wax ci turu sama réew mooy le ministre des affaires étrangères Aïssata Tall Sall moom moo def déclaration au nom du président de la République Macky Sall parce que Macky Sall ministre des affaires étrangères am li may wax ci turam la koy wax mu ne léegi Sénégal day engagé ay troupes au niveau du Niger maanaam Sénégal day yónnee ay soldats ci yéen ñi nga xam ni pour mu simple rek ñu wàcce affaire bi mu yomb pour ngeen comprendre léegi li ñu décidé gouvernement bu président Macky Sall ci turu Aïssata Tall Sall mi ko nekkal ministère des affaires étrangères nee nañ Sénégal ci xeex bi ma leen di wax nii nga xam ne France moo ni pays africain yi yóbbu leen ay troupes Niger léegi ñoom dañ ne dañuy yóbbu ay soldats Sénégal nee na day yóbbu ay soldats Niger pour dem fekke ji ña nga xam ne ñoom ñoo war a déjjati militaires yi nekk au Niger pour tegaat fa ki nga xam ne moom la France bëgg mu nekk fa
tem nekkaloon fa France ba mu metti waa réewam ba ñu bëgg a tàqalikoo ak moom muy Mohamed Bazoum. waa léegi ñun Sénégal est-ce que ñun war nañoo toog ñu nuy engagé ci ab guerre boo xam ne amuñ ci benn intérêt ñun Sénégal ban intérêt lan am ci dem Niger di fa yóbbu suñuy troupe benn suñuy nit nar caa dee parce que kuy dem ci guerre da nga ñàkk ay éléments da nga dem yóbbu fa say militaire ñenn ci ñoom duñ ñëwaat en tout cas y a une forte probabilité que da nga perdre ay hommes donc da nga nar a am ay nit ñoo xam dañuy dem ci guerre bi ñu nar a ñàkk seen bakkan même bu dee benn bakkan lu garaaw la parce que bu dee militaire dafay xeex pour l'intérêt du Sénégal mais ci xeex boobu Niger ci li ma leen fi wax nii nga xam ni France moo doon tibb uranium Niger di dellu ginnaaw courant sax mun ñu koo am te uranium ku ko am mën ngaa waxuma la am courant mais da ngaa war a séddale courant di ko jaay fépp ci réew yeneen waa ñu dem ba doyal am nguur gu fa nekk askan wi ànd ak nguur ga parce que nguur googu fa nekk ay militaire la ñu nar a delloo siwaat alal si ci réew mi kon waa Niger ñoom nguur ga fa nekk arrangé na leen mais France la arrangé wul wala ñun Sénégal lu ciy suñu yokk ba ñu war a dem di xeexal France di dem di jéem a delloo ci nguur gi koo xam ne France la fa nekkal mais ñun nekkaluñu fa donc Sénégal mënta engagé d'abord ay troupes ci loo xam ne du intérêt Sénégal loolu c'est le premier problème. Deuxième chose est-ce que ñun war nañoo bokk ci ñiy dem di sotoo suñuy mbokki africain est-ce que Sénégal war nañ ko ci lim ci taarix ñu ne en 2023 le Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo yónnee woon ay troupes au niveau du Niger pour ñu dem di xeex ay moroomu africain pour les intérêts de la France et des alliés de la France est-ce que ñun loolu war nañ koo seetaan ñun Sénégalais yi beneen bi nag mooy mais ñoom bu ñu waree yóbbu ay troupes mais est-ce que ñoom ñooy toog rek defar seenu décret wala def seenu décision wax na ñun dañuy yóbbu ay troupes mais guerre boo ci engagé wu mais dañu war a laaj au moins l'Assemblée nationale mooy peuple bi parce que la représentation nationale c'est l'Assemblée nationale comme mun ñu def référendum certainement parce que xaju fi mais nañ laaj Assemblée nationale ndax am ànd nañ ci ñu dem Niger bokki ca soto ba suñuy moroomu africain pour les intérêts de la France est-ce que loolu Assemblée nationale d'accord na ci mais ñoom mun ñu ko décider seul il faut que l'Assemblée nationale donne son avis comme ni mu amee actuellement au Nigeria parce que Nigeria ñoom seen Sénat moo ne d'accord président de la République bi moo bëgg yónnee foofu ay takk der ay militaire la fa bëgg a yóbbu pour bokk ci force CEDEAO bi nga xam si nee na ñooy mooy dem déjjati ci militaire ya nekk ca Niger waa léegi Nigeria moom jafe-jafe am na fa parce que Sénat bi d'accord président ba moo ca d'accord mais Sénat bi d'accord président ba nag moom bi mu ñëwee léegi nit ñi yaakaaroon nañ ci moom mu def ay réformes mais def fa benn réforme parce que Nigeria ci réew yi ëpp doole ci àdduna ci Afrique la bokk théoriquement mais dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw daanaka amul benn réew bu ko delloo ginnaaw parce que réew mu am lu mat 100 millions d'habitants 100 millions d'habitants am xeetu meññeef yépp am pétrole bokk ci pays exportateur de pétrole depuis des décennies ba noppi am yeneen xeetu mbell yépp mu am sa réew nga am suuf su baax mais Nigéria dellu ginnaaw goo xam ne kenn mënu la koo nettali président boobu moom daa lajj ca lajj yu njëkkee moom bi mu ñëwee réforme yi ñu doon xaar ci moom du ko def moo tax moom bëgg naa dem yóbbu ay militaire am ñu bokk ca soto ba waaye Sénat ñoo ci d'accord kon foofa jafe-jafe am na mais Sénégal Aïssata Tall Sall mënta taxaw rek daan ne Sénégal d'accord na kan moo d'accord est-ce que ñun sénégalais d'accord nañ bu ñu laajee suñu xalaat sax xanaa ñu laaj Assemblée nationale bi nga xam si moo nu nekkal di wax ci suñu tur kon nag aujourd'hui il faut que ñu arrêter beneen bi nag mooy ñun dañoo am ay sénégalaises ak ay sénégalais yu dëkk Niger yoo xam ni yéen ñëpp gis ngeen ndaw si wax ci réseaux sociaux yi muy ndaw soo xam ne dafa xol bi jeex mu ni ñun mat nañ fii lu mu gàtt fukki junniy sénégalais yoo xam ñi ngi fii di fi dund ci Niger takk fi nit ñi takk fi ay soxna nit ñi wut fi ay jëkkër ñu fondé fi ay famille te ñoom nigériens yi dégg ngeen li ñu wax dañ ne képp ku sa réew dugg ci guerre fii doo fi génn dañ lay daggate waa léegi ñun dañuy taxaw ñuy seetaan ñoo nag rey suñuy sénégalais foofu loolu réew mi nga xam si ñoo engagé guerre bi nga xam ñoom ñoo koy defloo CEDEAO muy France ak États-Unis ak seen réew yu ndawaan yi ànd ak ñoom France ak États-Unis xam nga lu ñu def dañoo rapatrier seeni ressortissants
France yónnee na ay avion moom ak États-Unis pour que seeni nit ña fa dëkk ca Niger ñoom ñëpp ñu génn réew mi dem. ça veut dire que kon ña ngay waaj a rey nit ñi léegi mais ñoom seeni nit bu mu ca dee donc loolu la France décidé ak États-Unis maanaam ñoom daañ sonk Niger mais ba seeni nit ñu évacué ñu doog waa léegi ñoom Sénégal suñ 10 000 sénégalais fa nekk est-ce que président Macky Sall bala moo dugg ci guerre du leen jëli waaj na pour jël leen nan la leen di jëlee léegi dañ leen war a bàyyi foofu ñu leen di bombarder léegi ne serait-ce que ça war ta tax ñu dellu ginnaaw xool li ñuy def man ma position est que le Sénégal ne doit pas envoyer de troupes waruñu yónni kenn benn militaire du Sénégal war ta dem bokk ca guerre ba parce que guerre boobu Sénégal amu ci benn intérêt booy engagé sa armée c'est parce que da nga ci amee intérêt ñun ban intérêt lañ ci am ñun uranium moo suñu yoon nekkul ci uranium France moo am problème moom moo bëgg di tibb alalu Niger ni ko loolu day jeex gouvernement bii fi nekk doon la ko def gouvernement bopp ñu tuddee leen ay militaires ñu leen mën a tuddee ñun nigériens yi ñun d'accord nañ ci France di leen loolu leen arrangé du fi amee parce que man France arrangé wu ma mais yow Sénégal nga bëgg a dem jàppale ñooñu di jàppale di dem bokk ci guerre boo xam ni yow la tax ngay def guerre bi c'est pour jàppale France mais loolu lu garaaw la donc c'est-à-dire c'est une guerre pour entretenir les intérêts de la France mais loolu quand même Sénégal warul kenn waru leen cee dégg et te guerre boobu ko yaakaar ne da nga koy gagné da ngay nax sa bopp nan ci tey ci guerre bi Niger yoruñu armée wuyaa de du ñu armée comme ay armée Gambie de ñépp xam nañ loolu ci àdduna bi Niger dañu miin Sahel bi am ba noppi nag li ci garaaw ci guerre bi dinaa ñëwaat Niger ñoom la ñuy jàppale Niger Guinée ñoom la àndal nee na bu guerre bi commencé moom it day yóbbu ay troupe moom Guinée jàppale Niger Mali nee nañ dañuy jàppale Niger Burkina nee nañ dañuy jàppale Niger parce que aujourd'hui cordon bi nga xam si moo am seen diggante ñoom ñëpp parce que c'est des putschistes ni ñu leen tuddee man góomu putschiste mooy parce que ñoom ñëpp seen i réew askan wa moom réew mi ànd nañ ak ñoom ci ñu jël nguur gi kon man d'accord ma ci nit ñi leen di stigmatiser mais aujourd'hui Guinée Mali Burkina ak Niger ak Algérie dàq na fi France gis nga Algérie ci boppam Algérie kese problème la Algérie armée algérienne hyper équipée bëri ay hommes dañoo am doole te ñoom nee nañ ñoom it ci guerre bi la ñuy bokk Nigéria ñu ngi sikki sàkk waxul lu leer waxul day dem waxul du dem Mauritanie waxul day dem waxul du dem réew yeneen yi wuyaa yi nga xam dañ leen a contrôler nag nga xam ni wax dëgg yàlla moom Côte d'Ivoire leen jiite moom ña ngay waajal nee nañ dañuy dem léegi nañ dem mais bu ñu demee lu ñu fay fekk loolooy tool yi parce que bu ñu fi indee guerre mais et puis ñun dañoo war a bàyyi occidentaux yi jóge seeni réew ñëw ci sunu sous-région bi di ko lëmbee est-ce que ñun war nañoo accepter loolu que France ak États-Unis dem jël seeni ressortissants yóbbu leen seeni réew ba noppi ñun ñu bëgg a rey suñuy nit ñëpp la xew ca Ukraine ñuy xeex ñoom les occidentaux ak les russes te fii xeex bi tamit loolu mooy amaat c'est-à-dire beneen théâtre d'opération la comme ni muy amee au niveau de la Russie ak Ukraine loolu moo nar a am au Niger te kenn mën na cee bañ a mucc réew yi ci impliqué wu yépp ñu ngi ci jafe-jafe ay risque la donc man jàpp naa ni waruñoo permettre États-Unis ak France ñuy lëmbee sunu sous-région bi ça l'accepter c'est même pas pensable c'est-à-dire que ñun mënuñu taxaw di bàyyi France ak États-Unis ñuy lëmbee sunu sous-région bi te attention parce que li ñëpp xam di ko romandaat mooy effectivement c'est vrai mais ñee tamit Russie nekk seen ginnaaw de te attention Russie du ñu ay cuune les Russes bu doon ay cuune lañ kon actuellement guerre ba ca Ukraine kon jeex na sotoo nañ ko ba dee ñoom européens yi ànd ak américains yi ba léegi nii mënaluñ ko dara Vladimir Poutine day xeex ba xeex fu dara nekkul te ku ne xam na ni moom bërki démb la jeexal sommet Russie Afrique moom teg na ay bëtam ci Afrique surtout dans le Sahel ay xam na la fa ne moom ay intérêt lay préserver comme ñëpp damay dégg nag ay tappalekat yu naan doo remplacer un impérialiste par un autre impérialiste loolu ay wax la les Russes
bokkuñu ak français yi. Les français bu ñu la coloniser dañ lay aldandaare jël sa lépp dañuy contrôler sam njàng contrôler sa économie contrôler sa politique contrôler sa président bañ fay teg ku ko neexul dafa nekk président wala dana ko xeex loolu la France di def. Russie du def loolu. Russie moom économiquement lay coopérer ak yow léegi nag bu ko defee moom xool ay intérêt préserver ko mais du la jéem a contrôler du xool looy dund du jéem a andi homosexualité sam réew alors que France homosexualité déjà lay jéem a lawal sam réew kon ñoom ñaar yamuñu. Il faut ñu teqatle Russie ak France yi yamuñu donc encore une fois il faut ñu arrêter guerre bi ñu bëgg a dugg du intérêt Sénégal ñun les Sénégalais nous devons nous opposer à l'implication du Sénégal dans cette crise là suñu yoon nekku ci waruñ cee dugg waaw ñun waruñoo bu ñu demee ba ciy dugg dana war a jàppale Niger mais waruñoo jàppale kenn koo xam day noot ay africain donc Sénégal waru cee dugg bu ñu defee erreur bu dugg ci ay conséquences yu grave la nar a jur sunum réew loolu personne ne doit l'accepter waaw donc loolu mooy sama position ci mbir mi parce que réew mi nag duñ fi seetaan ñu jël fi ay décisions yoo xam ñun ñii bu ëllëgee ñun ñëpp lay yàqal aujourd'hui on doit prendre de bonnes décisions te li gën mooy Sénégal jouer un rôle de médiateur Sénégal na dem taxaw wax ne nañ wut jàmm mais liñ bëgg daa yomb mais ñoom dañoo yem Niger rek wala nga ñaata coup d'état moo fi am te kenn waxu ci Guinée def coup d'état CEDEAO Mali def coup d'état CEDEAO menacé dina dem daaneel gouvernement militaire bi defu ko Burkina def coup d'état Ibrahima Traoré population Burkina bay ànd ak moom CEDEAO dem menacé ko ne ko joxel nguur gi sa transition bi écourté ko wala ñu nangu sa nguur ñu ngi ni demuñu fa tiire leen benn bal kenn xeexul ak ñoom Tchad Idriss Déby Itno fils adoptif de Idriss Déby jël nguur gi moom waxuma la ay transition de deful transition moom mandat la am mandat li mu am presque mandat la def lu ko neex ni du organiser élection Emmanuel Macron moo dem installé ko ne ko yow France a ngi ci sa ginnaaw te pourtant dañoo rey Idriss Déby def coup d'état militaire wala xanaa coup d'état du coup d'état kese bu dee rek pour la démocratie la nee nañ pour sauvegarder la démocratie c'est pas pour sauvegarder les intérêts de la France wala léegi lu tax Tchad neewuñ Idriss Déby Itno na delloo nguur gi wala ñu dal ci kawam wala ñu envoyé fa CEDEAO troupe CEDEAO waaye yéen waa CEDEAO lan ngeen di xaar pour envoyer ay troupes au niveau du Tchad nga xam ne Idriss Déby Itno nekkee fa dul jaay doole lan ngeen di xaar pour yóbbu fa ay troupes ngeen bëgg a singali Niger naan leen fa yóbbu ay troupes et puis di joxe ultimatum naan léegi le dimanche 6 août à minuit ñi ngi xaar ba minuit jot ba xam da ngeen dóor benn bal cey bu ngeen dóoree cey. Il ne faut pas jouer avec le feu guerre bi baaxul ci ñun africains yi waruñu nangu ñu yàq suñuy réew parce que guerre day yàq ay réew surtout réew yoo xam ne yow boo añee doo reer xam nga ñun sax ñun yoruñ dara nit ñi bu ñu leen téye ci kër gi dañuy dee xiif ñun bu guerre amee presque kenn dootul génn léegi boo génnul tey mënoo ravitaayewu lu mat ñetti fan ñun fii ay góorgóorlu loo fi am ba sama xarit Siré si nekk candidat des góorgóorlu nga xam ne moom nee na moom mooy le candidat des góorgóorlu wax na dëgg da ngay xëy wuti dépense boo liggéeyul ñaari fan doo am dépense waa léegi ku liggéeyul ñaari fan du am dépense bu guerre amee ba nga dootoo génn léegi da ngay dekk ci sa biir kër kon bu ñu wut guerre ñun guerre arrangé wuñu parce que amuñu dara dañoo ndóol Sénégal buñ dugg ci guerre bu kenn dugg ci guerre surtout que da nga am ay voisins yoo xam ne dañoo nar a dugg ci guerre bi te ëppoo leen doole te ka leen ngemb moo ëpp doole yow ki la ngemb nañu waxante dëgg Russie moo ëpp doole France Russie moo ëpp doole France armée russe bi moo ëpp doole armée française bi ëpp ko ngànnaay ëpp koy élément ëpp ko service de renseignement ëpp ko lépp la ko Russie ëpp lépp waaw léegi te Russie moom ñëpp xam nañ ni ci ginnaaw Mali la nekk léegi ñun bu ñu àndee ak France lan la ñu France mën a apporter bu ñu dugg ci loolu n'entrons pas dans une guerre le Sénégal doit jouer un rôle de médiateur na Sénégal dem waxtaan ak le général Tiani au niveau du Niger comme ni ñu ko war a waxtaanee ak les autres gouvernements militaires ñu leen nañ organiser une transition démocratique mais nag may leen ñu def ko ci dal bañ leen a teg pression
parce que naan leen par force dañ koy def ci 1 an et demi dañ koy def ci 8 mois ak yooyu ay coow lay andi nañ dem jox leen délai bu raisonnable ñu gouverner def les réformes nécessaires organiser élection loolu moo gën mais engager fi une guerre kooku baaxul ci suñuy réew te loolu bu ñu ko defee ëllëg daañ ko réccu ñun ñëpp kon lii moom la ñu war a taxaw def parce que encore une fois permettre Russie ak États-Unis ak France donc l'Occident et les Russes ñu ñëw fii en Afrique di fi def ab guerre parce que loolu moo nar a am ku ci nekk ngemb say nit entre africains ñun ñu ñuy utiliser pour régler seeni problème alors que ñoom ñoo ci am ay intérêt ñun amuñ ci intérêt ñun duñ ci gagné dara lu ñu leen ci mën a gagné mooy ñu fexe ba aar suñuy réew bàyyi population yi ànd nañ ci militaires yi jiite leen en quoi ça doit déranger les gens mais warut a déranger kenn nigériens yi nee nañ ñoom ànd nañ ak avec le gouvernement militaire bi fa nekk le président Bazoum nekk lu leen fa France la fa nekkaloon dañ koo mere mais ñoom moom seenum réew les peuples sont souverains donc kenn amul droit di imposer que ñuy kii donc vraiment loolu lañ bëggoon wax foofu